lenn moo ma tax a jóg ñëwuma fi pour yedd leen de ñëwuma fi pour xas leen de maa ngi wat ci yàlla ni xam-xam taxul may wax ndax daayira bii xam naa ni am na ñu ma fi ëpp xam-xam fuuf du xam-xam de dañu tollu jamono joo xam ne xam nga lu ñu war a séq mooy ku nekk koo dendeel na nga ko yee li ma tax a jóg mooy ñu yeetante xam nga lu tax Babacar dañu toll ci jamono joo xam ne nit ñi li ñuy daw dafa bari nit ñi li ñuy daw dafa bari daw bu bari gi tax na ba àq yi bari na suñu digganteeg suñu boroom àq yi bari na dañoo topp àdduna bi di daw ba xàmmeetuñ lu yàlla bëgg ci ñun ak lu yàlla bëggut ci ñun ñun nañu lekk nañu naan nañu solu nañu am lu ñuy def suñuy poche ca sang bi wax na ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam muy wax ni bokk na ci màndarga yi wane ne nit ñi dañu yàqu mooy dañuy lekk lu leen neex te duñ lijjanti ndax dagan naam daganul mbokk yi nañu dal te yeetante gis nga ki hors-jeu des fois ñu siffle hors-jeu bi mu ne hors-jeu wul li muy daw moo bari ki ko paas sax pour moom hors-jeu wul heureusement ba VAR am na mbokk yi ñun li ñuy daw moo bari ba kuñ ci téye ne la li ngay def du yoon mu ne la yoon la lépp la ñu yoonal léegi ci réew mi lépp a dagan léegi ndax suñuy bakken mbokk yi nañu yeetante yow miy seetaan match bi nag nit ki raté bal bi bul toog sa saal wala ci tribune bi naan kii xamul dara est-ce que soo nekkoon ci palaasam di nga dugal bal bi li ma bëgg a wax mooy bu kenn xas sa moroom bu kenn xas sa moroom bu kenn xool sa moroom bu kenn xool sa moroom bëtu maa la gën bu kenn xool sa moroomu bëtu dangaa bon mbokk yi wala tuzakku anfusakum yàlla nee na bu kenn fëgg sa dënd ne man damaa baax ñu ne ko lu tax mu ne huwa a'lamu bi man ittaqa ki ragal yàlla ci yéen man yàlla maa ko xam de examen wu ragal yàlla kenn du corriger sa moroom copie wam yàlla mooy corriger copie yi de huwa a'lamu bi man ittaqa bu kenn fëgg dënnam ne maa baax bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam nee na bu kenn wéeru ci ay jëfam nekk leen ci diggante ragal ak yaakaar mbokk yi bu kenn fëgg dënnam bu kenn fëgg dënnam bu kenn fëgg dënnam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu nekk ci xare ci biir xare bi mu am saaba yu mu nekkal mu am benn saaba bu am alal bu nekk ci biir xare bi jàmbaar lool saaba boo xam ni alalam da koy def ci diine te xare su jotee kenn du ko gën a doon jàmbaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ak saaba yi waa jooju di romb yonent bi ne ku bëgg a gis nitu safara xoolal waa jële te nee naa leen waa ji ku am alal la di ko def ci diine ku jàmbaar la ci xare yonent bi ne ku bëgg gis nitu safara xoolal waa jële wax ji am ku mu jaaxal ci saaba yi ne foog ma topp waa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax pour xool lan moo tax yonent bi ne kii ci waa safara la bokk waa ji mel ni Ousseynou rek topp waa ji di ko topp ci biir xare bi gis nga jàmbaar jooju dafa ne ci biir xare bi yéefari jam ko jam bi metti mu ne mënatu ko muñ mu ne day xaru mu samp mu teg jaaseem tëdd ci kaw jaasi ji fëll ci dënn bi génnee ci ginnaaw maanaam dafa xaru te sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku xaru safara ngay jëm gis nga waajooju foofu la mujj ci la yonent ba waxee ni
inna al abda la ya'malu fi ma yara an-nas amala ahli al-janna wa innahu la min ahli an-nar wa ya'malu fi ma yara an-nas amala ahli an-nar wa huwa min ahli al-janna mu ne li am solo innama al-a'malu bi xawaatimiha sang bi nee na jaam bi dina jëf ci bëtu nit ñi jëfu nitu àjjana ba gaa yëpp naan kii moom nitu àjjana la fekk nitu safara la sang bi nee na nit dina jëf ci bëtu nit ñi jëf ju ñëpp naan kii ku bon la nitu safara la fekk kooku nitu àjjana la sang bi ne jëf li ci ëpp solo ginnaaw yéene bi mooy niñ koy terminer mbokk yi ak ci lu ngeen mën a nekk na ngeen ñaan yàlla nañu ñaan yàlla suñu jëf ju mujj rafet waaye jëf joo xam ni kan moo mën a wax sa jëf ju mujj lan lay doon kan moo mën a wax sa jëf ju mujj ci kaw suuf lan lay doon le sage n'a pas peur de mourir il est toujours prêt à partir naka ngeen di waajee bis boobu kañ la fan la naka la wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut yàlla nee na nit ki xamul ci ban suuf lay deewee ni ngeen di waajalee seen dee mooy fu ngeen mën a nekk dee leen wax lu baax dee leen def lu baax dee leen dem fu baax dee leen ànd ak ñu baax te yàlla daf ñu xool ñun jullit ñi de ne hey yàlla waxul ak yéefar yi de yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi waaye wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla nee na yéen ñi ma gëm ragal leen ma de dëgg-dëgg ragal te na ngeen góorgóorlu su dee di ñëw ci yéen fekk leen ngeen nekk ay way wommatu mooy ay jullit lan la yàlla bëgg a wax yow jullit bi mën nga sàggan ba dee fekk la ci jëf joo xam ne jëfu yéefar la hey yow miy tukki war a jaar aéroport nga war fa fekk gendarme yi war fa fekk douanier yi sa valise war nga ko contrôler ba doo ci def loo xam ne dañ lay refoulé fee ñu jëm malaakal mawtu mii di ñëw balaa moo ñëw suñuy bagage nañ ko contrôler te kenn xamul kañ lay ñëw